أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين mbokk yi ñi seetaan fii ci Ndankanaar TV ñoo ngi leen di nuyu di leen ziara di am mbégte lool nag tey di ñëw ci bis bu am solo bi nga xamante ni tey bis boo xamante ni dañ ko jagleel suñu maam Cheikh Abina Amata Al Kounti mu nekk lu am solo loo xamante ni tey nag dafa am anam bu bees boo xamante ni noonu lañ ci ñëwee ànd ci ak xalifa bi ànd ci ak kilifa yi tey nag ñu dalal ci ki nga xamante ni Ndankanaar TV xam nañ ko di Serigne Bouna Imam bi nga xamante ni moom moo nekk ci Ndankanaar te it yàgg nañ di ko seetaan fii ci émission yu am solo yoo xamante ni daf koy def chaque jour fii ci Ndankanaar TV nit ñëpp di ci jariñoo àdduna di ci jariñoo ñëpp di ci jariñoo tey nag ñu dalal ko fii ci bisu maam Cheikh Abina Amata Al Kounti ñu nekkoon ci kaamir yi di ko wàcce bi weer wi teroo ba léegi tey nag mu nekk bis boo xamante ni ci la ñuy tëj kaamir yi mu am yeneen anam yoo xamante ni noonu lañ ci ñëwee tey ci bis bi ak ci li nga xamante ni anam bi nga xamante ni moom lañ ko daan defee kon nag ñuy dalal ki nga xamante ni moom mooy sëñ Bouna Imam di ko nuyu di ko ziyaara di ko laaj rek mu waxal ñu lenn ci ki nga xamante ni moom moo waral bis bi di Cheikh Abina Amata Al Kounti bismillah sëriñ bi bismillahi rahmani rahim wassalatu wassalamu ala sayyidil xalq wa akramihim wa imamihim wa qaidihim sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi ajmain mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh Oustaz Abdi ñu lay delloo bu baax di nuyu waa Ndar yëpp di nuyu itam képp koo xam ni yàlla dogal na nga bokk ci al usra Kountiya moo xam Sénégal nga toogee moo xam feneen nga toogee ci àdduna bi waaye di nuyu itam képp koo xam ni taalibe nga ak mboolem jullit yëpp tariqa bu ci waay mën a ne ak ku newul ci tariqa sax te di ab jullit ñu ngi lay nuyu di la ziar ci bis bii nga xam ni bisu mbégte la wax nga ko léegi bisu mbégte la ñu ñaan yàlla nag bokk ak àddina bi yëpp mbégte loolu xam naa bu ñu waxee ni guddi gi ñu dëgmal ci la Cheikh Abina Amata wuy ji woon boroomam ay sëtam toog ne bisu mbégte la danaam ku laaj ne bis bi nga xamee ni da nga cee ñàkk ku toll ni Cheikh Abina Amata nan nga koy def mbégte jullit bi su génnee àdduna nga am ci moom yaakaar ne dafay texe mbégte nga ko war a def feet nga ko war a def gis nga fonctionnaire bi sax walla képp kuy liggéey su fay ko salaire bis bi mu jotee salaire walla bis bi muy dem retraite ñu jox ko rappel am faw mu bégal waa kër celloo de mu am kon ki doon liggéeyal yàlla bis bi mu demee di jëli la ko yàlla yi fay mbégte la war doon ci mbokkam képp ku baax rawatina ku toll ni Cheikh Abina ndax itam ñun dañu gëm ne bis bi mu fi jógee tàggu ñun ci zaahir dem fekki boroomam fekki ay maamam yi nga xam ne commencé ca Uqbata ibnu Naafi' ba ci moom ñëpp ay xutbu lañu ñii di ay labdaal maanaam amu ci kenn koo xam ne ku yées nga ñu gëmit ne keroog la war a daje ak boroomam dajem bu mag boobu mu doon ñaan ku ne xam na ni ci li gën a siiw ci waxi Cheikh Bouna Amata muy li mu gënoon fonk ci ay waxam mooy li nekk ci xasiidaam boobu taa iyam boobu nga xam ne ñu bari
xale yi woy sax woy xaaju dañ koy woyantoo boo demee ca biir nga fekk fu muy waxee dumuuya min xawfi l ataabi tadafaqat wa kabidi min xawfi l firaaqi tafattati wax jooju Cheikh Bouna Ama rek lañ mës a dégg mu wax nee na mbugalum yàlla de mën na génn rangooñam waaye sama xol sama res li ko mën a toj mooy taqali ko yàlla fala ragbatan li fi siwaaka uriduha walakin ilahi fi liqaika bugyati aw ma benn xemmemteef aw ma lenn lu may bëgg lu wuteeg yow yàlla wala lu jëm ci yow waaye daal yàlla yow mi sama borom yow laa soxla dajeeg yow rek laa soxla ida kaana fi dunya yunaalu fajur bihi wa in kaana fi uxra fa tayyib man am na borom xam-xam yu wax ni loolu moo tax Cheikh mu naa ma gàtt fan ci saay ñaana ma nam su fekkee ni manees naa dajeeg yow su fekkee man nga ma recevoir ci àddina bi def su fekkee bala laa nit a gisa dee maa ngi lay ñàngale kooku bis bi mu ne nga war na nekk mbégte soo ma reyee itam nag wa alxaq nii bil faizina min ahliha nga jokkale ma ak ña nga xam ne am nañu gañaay am nañu bénéfice ci gis sa yow yàlla te mooy samay maam comme mooy ñi ma waxoon commencé ci Oqbata jaar ci Cheikh Sidi Mouhamadul Kounti Kabir jaar ci ñoom Yahus jaar ci ñoom Dawmaan jaar ci ñoom Sidi Ali Sidi Yaxya ba ci Cheikh Sidi Ahmadul Bekkaay su boobaa nga jokkale ma ak ñoom ilaahi yow sama borom wa balligh nii maqaamal xaqiiqa da nga àggale ma nag ci dëgg ñe doxal xaqiiqa fa ñu am seen taxawal fala kaanat dunya wala taaba ayshuha ida kaanat al uxra tuzilu qatia fala kaanat dunya nee na bu àddina nekkati yàlla àddina tukki wala taaba ayshuha bu dund nekkati ci àddina ida kaanat al uxra tuzilu qatia su fekkee ni daal àllaaxira rek moo mën a dindi kiiraay bi ne sama digg sama borom ba ma janoon moom kon yàlla àddina tukki ma wax ni ku mel noonu bis bi mu demee mbégte la war doon ci njaboot kon moo tax ñu koy bégg di ko ñaanal wax nga léegi mbir mi am soppeeku daan woote nit ñi ñëw nag yu bari dee taalibe yi ñëw daayira yi ñëw ñu wàcce ay kaamil guddi gi ñu fanaanee tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba set yooyu ñi ren ñu jël dogalu te ñuy xëy comme bi weer wi teroo ba léegi bis bu nañu wàcce kaamil def ko addee yonent bi ak sunu maam Cheikh Bouna Ama ñu xëy tey ci suba ba léegi nekk ci kaamil yi fas yéene bu tisbaar jotee rek ñu jàng xarnu bi ñaan xalifa bi ñaanal mbooloo mi ñu daldi dem ziyaara Cheikh Bouna Ama ak njabootam yeewee ko di ñaan yàlla nag kaamil yi doon wàcce ba weeru teroo ba léegi ak ya ko jiitu woon ak yu tey lépp yàlla ko yàlla yërmande xëpp ko ci room Cheikh Bouna Ama ak njabootam fu njabootam mën a ne di ñaan yàlla itam ci bis bii nga xam ni bisu daje Cheikh Bouna Ama la ak boroomam di bisu mbégte ci ñun yàlla ci yërmandeem mu dëkk ci ba lépp luy toroxlu lépp luy mbas lépp luy feebar lépp luy jàngoro te yooyu xew ci réew mi ak àddina bi yàlla faxas ko mu jeex tàkk ci àddina bi ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanit nawet bi ñu nekk yàlla ko yàlla àggali ci yàlla may ñu ndoxum jàmm ndoxum barke may ñu naataange lépp lu ci nit def yàlla na sikki yàlla na barkeel te yàlla na ko jariñoo yàgg sa njaboot di ñaan yàlla itam nag ñun ñëpp mu jéggal suñuy bàkkaar ñun ñëpp mu dëppale suñuy xol ñun ñëpp mu defal ñu xéewal ñun ñëpp mu def ñu kenn ku nekk nooyal sa xol ba def ci li ñuy wax dugal fa li ñuy wax njéggal loo xam ni tooñ bu nit ko tooñ nga mën ko jéggal
loolu lu am solo la yàlla yàlla rataxal diggante yi yàlla yàlla boole xol yi yàlla yàlla defar bopp yi yàlla yàlla sàmm ñëpp képp kuy dund yàlla la yàlla jox loo xewloo képp ku fi tawat yàlla la yàlla wéral képp ku fi jógee yàlla la yàlla bàyyi ak sa iman sa gëm yàlla du yóbbaale ndax kat képp kuy faatu boo yóbbaalee gëm yàlla rek ñu am ci yow yaakaar waaye sa gëm yàlla rek yàlla ci yàlla mu set képp ku fiy jóge yàlla nga yóbbaale sa gëm yàlla yàlla sàmmal ñu suñu pas-pas ndax pas-pas li koy xajamal dafa bari te dafa neex wër la fu ne wala yàlla dimbali lu rek nga soobu ci wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh macha allah waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi nga xamante ni yéen a ngi doon seetaan fii ci Ndankana TV gis ngeen Serigne Bouna Imam Kunta lim ñu indilaat chaque jour rek nii lañ koy defaree di ñu ko indil waaye defe naa ni sax maanaam bis bi ak xat-xat bi moo waral lii waaye bu dul woon loolu dinañu gën a jariñoo ci li nga xamante ni moom la ñu indil ci maam Cheikh Abina Amatal Kunti mu nekk beneen façon njàngin boo xamante ni moom la indi tey wan ñu ko teg ko suñu kanam ndax tey bu ñu gisee buñ nee fii ci Ndankana di dëkku maam Cheikh Abina Amatal Kunti yu dañ fi def li nga xamante ni moom mooy feete génnu àdduna gi dina jaaxal àdduna bi waaye jàngat yu am solo yi nga ci def ak Cheikh Abina Ama ni mu doon bindee ak ni mu doon jàngalee ak li mu dund ci tawhid defe naa ne kon ñun am nañ ci xol bu dal te it am nañ ci mbégte tamit ci bis bi kon sëñ bi ñoo ngi lay ñaanal yàlla gën a guddal sa fan te it gën la fee bàyyi lool ndax ñu la fiy gis njariñ la yàlla na yàlla gën a guddal fan bi xam-xam bi tamit yàlla gën koo barkeel ba àdduna yépp mën cee gën a jariñu kon mbokk yi nga xamante ni ñoo ñu doon seetaan ñuy Ndankana TV nii la woon tey ci bisu maam Cheikh Abina Amatal Kunti ci kanam incha allah dinañu ñëw ci kaamil yeeg la ca aju ci ak ñaan yépp incha allah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu mu dem di fa ñaan loo ñaanal ko jox ko firnde